mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaat di leen dalal jàmm di leen wax ni ñu ngeeg le grand champion Reug Mbalax moom la ñu seet si fii xam nga ci Paris ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bu am solo war a dox diggante Reug ak ki nga xamante ne moom mooy Sathies Reug maa ngi lay nuyu. waaw jàmbaar maa ngi lay sant donc di la remercier donc ci déplacement bi nga xamante ne def nga ko pour ñëw ñu waxtaan ci wàllu làmb donc maa ngi la ci masawu bu baax a baax di la si jox sa yéeguwaay man du ma la jox sa wàccuwaay sa yéeguwaay laa lay jox donc di la remercier encore une fois waaw. Reug daan ki nga xamante ne moom mooy Guy gi dernier combat am Sathies daan ki nga xamante ne moom mooy Moussa Ndoye ñu boole leen ñu war a tase combat bi nekk combat boo xamante ne njar ndéem la nan nga gisee làmb yooyu. waaw làmb ju neex la donc làmb ju affiche bu am doole la donc muy ñaari mbër yoo xamante ne ku ci nekk macha allah am nga talent ku ci nekk aussi def nga say preuve. oui waaw muy làmb ju neex làmb joo xamante ne Sénégal bi yëpp ñu ngi koy xaar donc ba sax dañ ko yàkkamti. waaw combat bu neex la. Balla Gaye day bëre ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang ma seet si la ñuy waxtaan nga ne ma Boy Niang mooy favori à 70% mu nekk loo xamante ne osé la woon ñëpp bi vidéo bi jàllee ñëpp di ci wax mais finalement bi ñuy bëree ba pare ñëpp xam ne li nga doon wax ci xam-xam nga ko teg combat Reug Sathies kan mooy favori. waaw mooy li ma la wax rek tout le temps. oui man du ma nax sport. ok waaw du ma nax sport parce que dama ko xam. ok waaw dama ci dund. comprendre nga moom laa mës a xam depuis que ma nekk xale ba dem équipe nationale décrocher ay médailles sur le plan international xam lii maye ndam et tout comprendre nga donc moo tax aujourd'hui tey loo ma laaj ci sport rek donc du ma hésiter pour tontu la ci parce que du ma ko nax quoi parce que sport naxuma. ok comprendre nga combat boobu donc su may jox favori dama koy jox Reug te dinaa la wax li tax ma koy jox. lu tax. waaw Reug mooy favori à 65%. 65%. waaw. lan moo tax 65% bi. waaw parce que Reug bi mu ñëwee ci làmb ji yàggul. bien vrai que mi ngi doon bëre simple. donc mi ngi doon dem ci tournoi yi di gagner ay drapeaux et tout donc li ñu naan mbër sax da ngay mbapat sax. da ngay mbappat doog a dem arène donc moom mbappat na bu baax a baax donc moo tax mbappat am solo comprendre nga parce que ñun ñëpp jaar nañ ci donc Reug bi mu duggee ci làmb rapidement il a fait ses preuves si entre 2 et 3 combats. oui donc booy seet kii lañ ko njëkk jox defe naa nu mu tuddati mooy mbëru géejuwaay bi comment il s'appelle encore. bi muy mujj dugg géejuwaay Elton la fa daan. waaw Elton lañ ko jox mu daan ko. non astafurlah guy gi la mujj daan géejuwaay. waaw ki mu njëkk bëreel defe naa Elton la j'espère donc mu daan ko mu jóge fa bëre je sais pas ak defe naa Gris 2 daan ko donc bëre ak guy gi daan ko et tout donc moo tax ma ne la il a fait ses preuves sur 2 à 3 combats léegi nag ci biir preuve yooyu donc dafa dem découvrir ji. déglu leen bu baax ci analyse bi mu leen di defal dafa dem découvrir ji beneen sport te bi muy dem di découvrir ji sport boobu donc ñu bëri yaakaaroon nañ ne donc bu fa demee sax peut-être du fa def dara mais sport boobu ñuy wax MMA donc 100% fight donc mi ngi ciy def ay preuve am déjà des fois damay faral di wax naan la lutte c'est pas le sport de haut niveau la lutte sénégalaise du sport de haut niveau. lan moo tax. sport national la c'est pas le haut niveau li tax mooy mbër bi mën na am na droit wu taxaw leewaatoo. yaa may dégg am na droit wu song jàppante taxaw yaa may dégg. oui noppalu. donc bu fekkee ci yeneen sport yi la buy la lutte olympique la lutte gréco-romaine la lutte libre wala muy doon ay MMA wala boxe donc arbitre yi duñ la may temps wu
xam nga toujours dañ naan la ëppan mooy tijji da ngay tijji bëri da ngay tijji xeex bi amul taxaw amul toujours ñi ngi en contact di reyante waaw ba fu mu yem neex donc defe naa noppalu ci bëre dóor bi rek la am donc moo tax mënul nekk le haut niveau donc tey Reug dafa dem découvrir ji loolu mooy 100% fight boobu te gis naa ci benn progression bu mu ci am boo xamante ne donc booleex li mu am moom tey foofu laa tibbee ak série bi nga xamante ne tey nekk na ci moom ci wàllu entraînement ah ci wàllu professionnalisme xam nga donc tey argument yooyu yëpp bu dajee ah donc il faut ma jox ko favori à 65%. waaw parce que tey ki muy bëreel nii adversaire am ci làmb ji rek la yam. ok ci làmb ji rek la yam te gis naa combat yi mu bëree yëpp donc ay combat yu 1 minute lay bëree wala 30 secondes. dafa doon magam. donc tey bu combat mu dépassé 2 minutes 3 minutes wala mu dépassé 1 minute donc damay gis ne du chance am du bari. ok te defe naa Reug defe naa. du adversaire boo xamante ne peut-être da ngay ñëw di ko jéem a saaxee si 1 minute non parce que déjà il est rapide parce que dugg na ci case bi te case bi dafa am beneen arme bu mu lay jox. ok case dafa garaaw waaw ñu dama bëgg gars yi sóoraale loolu tey Siteu boo gisee li mu am nii mu am ko ci Papa Sow peut-être loolu mu xaw a dem découvrir ko muy 100% fight dafa am leneen lu mu lay apporter waaw ñu ngi noonu. Sathies lan mooy argument am ci combat bi. rapidité am la war a exécuter wala dafa war a changer ni muy bëree. non déggoo ñu ne nit ki habitude am du ko gaaw a bàyyi. bu ko bàyyee rek mën na ci am ay tolof comprendre li ma la. oui donc lenn rek moo koy bàyyiloo ci combat bi xam naa ne du ko def. du ñëw song. bindal nga signé combat bi. waaw. parce que xam naa ne ku respecté boy bi la. ok jox na ko ci trop parce que mi ngi seetaan ay combat am. ok waaw mi ngi seetaan ay compétition bu baax a baax. bu arbitre bi soufflé dina taxaw leewaatoo jox waa ji cër. sinon bu ko joxul cër dina am lu ko bett c'est-à-dire bu bëggee bëree ci combat bi ci 1 minute wala ci ay 30 secondes donc jël bi dana gaaw trop man maa la wax loolu. donc Reug du ku ñuy bëri ci 1 minute. non Reug c'est un très grand champion la Reug champion la. champion bu mag la déggoo li ma la yàggul ci làmb ji mais il a fait ses preuves. Sathies donc yow li ñu koy conseillé mooy mu jox Reug cër. waaw mais c'est impératif. Reug ku ko joxul cër da nga da ngay wax lu la neex rek. ok Reug actuellement tey xam nga ñan laay tuddee le cours des grands. oui ah le cours des grands parce que dama bëgg nit ñi xam nga yeewu tuuti. yaa may dégg le cours des grands mooy tey Ama Baldé Boy Niang Diène Kaïré kii nu mu tuddati Reug Sathies comprendre nga donc génération boobu comprendre nga. mais Sathies si la bokk. mais si way non génération boobu laay wax. ah d'accord génération boobu. d'accord ñooñu mooy les cours des grands xam nga les cours des grands. mooy ñi nga xamante ne actuellement ils sont au top niveau. ok mais ñooy cours des grands mais mënoo jël ay mbër yoo xamante ne pratiquement ñi ngi fin carrière non ñooñu nekkatuñu ay cours des grands dañu wax dëgg. ok ñooñu nekkatuñu ay cours des grands. cours des loolu léegi des cours des kii la. cours des fin carrière. mais si non attends non sport dafa am logique. oui cours des grands mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk ci jal bi mooy booy yi nga xam ay 22 ans la ñuy am ak 18 ans ki 23 ans. ñeme entraînement mais loolu mooy cours des grands foofu la niveau bi nekk. ñu lay gërëm di la sant. jaajëf Faye man it maa ngi lay gërëm di la sant. jaajëf boo bëggee dégg-dëgg rek boo ma tàllalee sa micro yow sama waay nga ma wax la dëgg.